te may leen lu ne nàññi yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def may ñëw nag di sof ak yow li ma sosoon ak yow waxoon naa la yi kafaara bàkkaar damay njëkk ak yow yu ñuy jëf ya mu jëg yow yu ñuy wax ya yu ñuy jëf ya ba ci jiitu mooy njàpp lu mat sëkk njàpp loo xam ne bi nga commencé raxas loxo ya fexe nga ba roxo ya mat sëkk loxo bu ne nga góorgóorlu ba raxas ko ñetti yoon ba nga ca bàyyeekoo galax ndiku nga ba mat sëkk nga sorax ndiku sëlmu topp xóot-xóot yaag bët yaag sukk bakkan baag wàll ngaam yaag li ci xaju yëpp mat na sëkk nga raxas loxo ba ba ca conc la dugalaale ko xalilaale say baaraam ba nga koy raxas ci ngay door xalil baaraam ya baaraam bu ne nga dugal ca moromam baaraamam mu xajj ko ndeyjoor ba ak càmmooy ba ba nga paree laalale sa loxo bi le ndox masa bopp ba dem nga ak dikk ba yépp koro say nopp gannaaw bi nga laalaatee ndox dooro raxas tànk ya ba ca dajoor ya ca ndeyjoor ji ba ak càmmooy ba mu mat sëkk boole kook set njàpp lu mel nii ku ko jàppee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jéggal nañ la say bàkkaar ya lii ñi ngi ko jëlee ci Usmaan ibnu Affaan moom lañ solo na benn bis moo taxaw wala moo toog mu ne indi leen ma ndox ñu indi mu raxas loxo ya ñetti yoon galax ndiku ñetti yoon sorox ndiku ñetti yoon sëlmu ñetti yoon raxas loxom ndeyjoor ba ca concu ñett càmmooy ba noonu muy ñett mu masaa bopp ba koro nopp ya door raxas ñaari tànk ya ba ca dajoor ya booba sax moom tànk bu ne ñetti yoon la ko raxas bam ca noppee ko mu wax ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa naxwa wudu'i summa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tawaddaa naxwa wudu'i summa qaama fa raka'a raka'atayni laa yaxdusu fihima nafsuhu gufira lahu ma taqaddama min danbi Umar ibn Xattaab bi mu jàppee njàpp lu sell nii ci la wax ne yonentu bi de gis naa ko mu jàppee comme nii ma jàppee ba mu jàppee ba pare mu wax ne képp ku jàpp lu mel nii nga góorgóorlu ba nga paree julli ñaari rakkaa sa bàkkaar yi nga amoon yëpp ci yu jiitu woon ya nga defoon waxuma yi nga defa gudde waaye yi nga defoon yëpp yu njëkk ya moo xam yu mag ya moo xam yu ndaw ya la moo xam bàkkaaru bët la nopp la bàkkaaru biir la tànk la awra la làmmeñ la yooyu yëpp yàlla boole na jéggal la ko moo tax kon yi kafaara bàkkaar li ci jiitu yëpp mooy njàpp lu mat moo tax njàpp kenn du ko profitooyee njàpp kenn du ko parax-paraxee danga ciy ànd ak teey danga ciy ànd ak dal ndox mi ngay jàppee nga xool ko ba xam caf nga ga ak xet ga ak couleur ba ndax dara soppiwut ko su soppee ko te li ko soppi moom dëkkuñu te mu laab mënuñ koo jëfandikoo ci jaamu yàlla waaye mën nañ koo jëfandikoo ci aada la ko soppi nag su fekkee laabut ndox ma mënut dara tuuri rek la man la ko soppi bu laabee te moom ndox ma ñi dëkk su boobaa dara nekku ca mën nañ caa jàpp mën nañ caa sangu kon ndox nii rek lañ koy defandikoo moo tax bañ laajee Cheikh Khalil ndox mooy lan ndox mu mën a laab mooy lan mu ne maa saduqa ismu maayin bila qaydin mu ne lépp loo xam ne bañ la laajee loo yore nga ne ndox rek ndox mooma moo man lépp waaye boo ne ndoxam rek mën a tut ndoxam suukar ndoxam café ndoxam dawlin ndox mu am bineegar waaye saa yoo ne ndox rek tënk ko ca noppi mooma ndox man na waaye saa yoo tinkee ndox ma rek ndox ma mën a tut moo tax mu ne maa saduqa ismu maa in bila qaydin kon bala ngaa jàpp mbaa ngay sangu janaba na nga vérifier ndox ma bu baax a baax a baax ba nga xam ne xet ga ndox rek lay xeeñ couleur ndox rek la yore waaye tamit caf nga ak ndox rek lay saf nga door caa mën a sangu door caa mën a jàpp
xool ndox maa tax sax ñu ne la raxasal loxo nga tibb ko sa loxo bi xool nga ko ñu ne la waaw léegi sorox ne maanaam galax ndikul nga mosaale ko ca sorox ndikul nga door a fóon ko yooyu yëpp préparation la ndax yooyu yëpp dara du ca farata gannaaw bi nga xamee ñett yi ca raxas loxo ba nga xamee couleur ba sa galax ndiku nga xamee caf nga ga ca sorox ndiku nga xamee maanaam timit xet ga nga door a nag bu la doyee nga door a sëlmu nag yéenee foofa njàpp booy yéene nag ñett yi loo ci yéene baax na yéene naa def luñ farataal ci sa xol bi boo ko waxee doy na yéene naa yëkkatim toj yéene naa sàkkoo daganal luñ ma tere woon ndax yéene naa def farata njàpp farata la yaa ayyuhal lazina aamanu izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi moo tax boo ne yéene naa def farata rek xem ca baax na soo ne yéene naa timit yëkkatim toj ndax toj ñaari xaaj la dafa xam lu ñu tuddee hadasul akbar ak hadasul asqar hadasul akbar nag mooy lu laaj sangum janaba buñ ne hadasul asqar nag mooy loo xam ne laajut sangu jàpp rek la laaj soo amee ngàntal jàpp nga tiim lii mooy hadasul asqar moo tax kon bu la neexee nga yéene ne yéene naa yëkkatim toj bu la neexee tamit nga yéene ne yéene naa sàkkoo dagana luñ tere woon ndax ku julli ku jàpput tere nañ la nga julli lu la tax na nga mën a julli ba sa jàpp sa julli nga mën a jàpp mooy njàpp li le kon su boobaa boo ca yéenee sàkkoo dagana luñ tere woon su boobaa maanaam ñett yi loo ca yéene ci njàpp mën na boo ko yéene ci sa xol rek doy na nag boo ko waxee nag dëgg-dëgg def nga bidaa ndax yonent bi dund na ba génn àdduna mosta yéene ba koy wax dund na ba génn àdduna ay saxaabaam mosuñoo yéene ba wax ko ndax jaamu yàlla yi dañ ko séddale cër yi dafa am lu làmmeñ moom am lu xol moom am lu loxo moom am lu tànk moom tànk rolam mooy dox rek jëm ci bépp yiw jëm ci jàkka seeti ko feebar dañ dem teewee ji ku génn àdduna dem jokki say bokk siyaara ji nit ku baax lu mel noona demeet mooy rolu tànk foo toll dee ko ca dox moo tax sëñ Masamba daana wax ne mën a dox baax na de waaye dox jëm ci lu baax a baax waaye saa yoo manee dox ba tax ngay dox jëm ci lu doxuwut bis boo demee ba yàlla xeeñ la dox da nga réccu loo doon doxee ca loola su ko defee tamit sa làmmiñ wile rolam mooy jàngal Quran jéggalu yàlla julli ci yonantu bi demeet sa xol bi nag mooy teewlu jëf ja comme xol lim moom bëriwut mooy yéene rek ak teewlu waaw làmmiñ lim xam ni mu bëree soo bëggee jël la xol moom nga bëgg koo jox làmmiñ da nga mujj tooñ xol ndax lim am le bëriwut benn rek la xam mbaa ñaar soo ko xeñee tooñ nga ko waaye boo bokkee ci ñi nga xam ne lu ñu yéene ci seen xol feeg waxuñu ko ci seen làmmiñ dañu jàpp ne yéene wuñ su boobaa Cheikh Khalil nee na wala foofu waasixoon baatal ga dagan na waxul na nag waajib la waxul ne sunna la waaye nag waasix la wax dagan na rek dagan nag fu ñu ko waxee ci usul mooy loo xam ne def ga ak bàyyi ga ñoo yem xatte kon daal ku ko man booy yéene rek ci sa xol jërut nga di ko wax ci sa làmmiñ bi nga jugee rek na yaa ngay jàppi andi ndox ma teg baaba commencé raxas loxo yee yéene ja tàbbi na boo ko nee leen yaa ngi koy waxati timit nga xiir rek waaye loola boo ko yéene wutoon mënoo koo def ndax al niyatu li muy tekki lu ko tan rek mooy alqasdu te ba nga jubee ci loolu rek ya kon jublu nga ca kon njàppangoog na ndox ma laab soppeeku ci xeet ci caf nga ci couleur kon yooyu nga bàyyi ko ci xel moo tax am na beneen xadis boo xam ne sax ku jàpp ba nga raxasee loxo rek mbooleem bàkkaar yoo defoon ca loxo ba dafay wadd àndaaleeg toqi ndox ma nga gàllax ndiku loo waxoon lu waxuwut mu root ànd ak ndox ma nga sorox ndiku loo foonoon lu foonuwut mu root ànd ak ndox ma nga sëlmu loo xooloon ki sa bëri lu xooluwut mu wadd ànd ak ndox ma nga raxas loxo noona nga masaa bopp noona nga koro nopp loo déglu woon nga raxas say tànk loo doxoon moo tax boo demee ci ulama yi dañuy wax ne njàpp taabud la ñenn ngeen ne déedéet du taabud mooy bépp jaamu yàlla guñ la sant te xamuloo illa ba ndax yàlla dañ koy jaamu ci luñ xam dañ ko jaamu ci lu ñu xamut waaye nag bu ñu waxee nag lu dul taabud mooy loo xam ne lañ la digal illa ba xam nga lu tax cosaan la ñu digal la ko
ñu ne du taabud daal mooy ne Adama moo waral ñuy jàpp yàlla nga ko jaarale ci moom bi ko yàlla teree garab ga mu dem baroonu garab ga dugal loxo ba ne ma ngay dagg moom loxo booba mu dugaloon moo waral foon gin ko foon moo waral sorox ndiku mos gin ko mos moo waral galax ndiku bët ngeen ko doon xoolee bañ koy dagg moo waral sëñ bi maanaam bopp booba xob ya tiimoon moo waral masaa bopp bañ koy dagg yëngatu xob yaag moo waral korokoral napp tànk yam doxee woon jëm ca moo waral raxas tànk ñi wax ne njàpp dugul taabut lii foofu lañ ne fa la ba commencé moo waral nag lu ci mën a am daal njàpp mbooleem xeeña ñu jiitu woon daa nañ ko def yonent yàlla Adama daana jàpp yonent yàlla Noox daana jàpp yonent yàlla Ibrahima ak yonent yàlla Muusa ba ci Seydina Isa daanañ jàpp ñoom koy lañ xamutoon mooy tiim ku ci xam ngàntal jàpp ngay xaar rek ba mën a jàpp booy fay sa julli yaa xam ndax ñoom seen julli ya bëriwutoon ñaari rakka suba ñaari rakka ngoon rek waaye tisbaar takkusaan timis gee di juróomi julli di juróomi waxtu ñu fekk Seydina Muhammad dong ñoo ko am moo tax ba yonent bi gàddoo juróomi julli ya bëgg a jéggee Iisaa wala bëgg a jéggi yonent yàlla Muusaa juróom-benneeli asamaan te boo ko jëlee comme ca kaw la déparé mooy ñaareel foofa boo déparé ci suuf juróom-benn lay doon mu ne ko lii ëpp na sa xeet wi xàttanuñ ko woon sama xeet bi banu Israël moo leen ëppoon doole te julli yañ leen joxoon ñaar rakka suba ñaar rakka ngoon sax dafa tëwoon kon demal nga wàññi lu xat ko yonent bi ne ko kuñ joxoon juróom fukk julli ngay wàññi lu ba mu des juróom xeres naa di jàkkaarloog sama borom di wàññi lu xat moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne rahimallahu Muusa yàlla na yàlla yërëm Muusa moom de ku ko gën a xam sama xeet wi xamut moo tax xam nga juróomi julli yi ñoom di woon du bëri du sàkk du ñàkk sax ñu bëri ñu wax ne su sañoon sax Muusa gën a wàññilu na yonent waroon naa wàññilu xat ba mu gën a tudd ñàkk ñu wax loola waaye nag wàññiwuñ ca dara coono ba rek lañ wàññi waaye payoor ba wàññiwuñ ko ndax juróomi julli la ku ko julli ñi fay la payoor ak juróom fukki julli man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha tamaa yubaddalu qawlu ladaya kon wàññiwuñ ca dara coono ba rek lañ wàññi kon xeet yi yëpp daanañ julli daanañ jàpp waaye xamuñu woon tiim moom ñun xeetu Seyduna Muhammad dong ñoo ko jagoo waaye xeet ya jiitu woon xamuñu woon tiim comme ni nga xamee ne ñun xeet wi dong ñoo jagoo jullik jumaa xeet ya ñu jiitu woon xamuñu woon jumaa comme ni nga xamee ne xeet ya ñu jiitu woon lu musiba rëy rëy xamuñu woon baatab inna lillahi wa inna ilayhi raji'una kooku ñun xeetu Seyduna Muhammad dong ñoo ko xam xeet ya ñu jiitu woon daanu valable ngay mën a julli ci sa bureau wala ci sa tool wala ci sa kër jàkka ja rek ñun nag yonent bi nee na ju'ilat lil ardu masjidan defal nañ ma suuf lépp muy jàkka foo ci jullee rek foofa tabaarakallaahu laab na jàkkaay yàlla la kon loolu xeetu yonent bi ñoo ko jagoo dara taxul yàlla may ñu ko nag mooy barkeeb Seyduna Muhammad moo tax yàlla bëril nuñ koy jaamoo ngir bëgg ñi bëri ay jaamu yuñ mën a xam ëllëg ca moom ñee nag ñoom dañoo néewoon lu ñuy jaamoo moo tax ñoom bëri wuñu woon aw yiw comme niñ ko bërilee xeetu yonent bi rek ñoo jagoo tamit asaka joo génnee ñu ne la jox ko sa mbokk nga jox ko man yàlla ma fay loolu yonent bi rek ko xam yeneen xeet yi ñu jiitoon ku mos a génnee asaka dañ koy teg ci bayal bu safara ñëwee lakk ko wala ngelaw ñëw yëkkati ko muy aw niir nga yëg ne sa asaka ja yàlla nangu na ko moo tax mu ne inna laa ahida ilayna allaa nu'mina li rasulin hatta yaatiyana bi qurbaanin taakuluhu naar kon loolu ñun nee ko jagoo waaye ñu jiitu woon amuñu ko kon lii kafaara bàkkaar daal la ca jiitu yow mi may déglu mooy njàpp saa yooy jàppati maa ngi lay ñaan na sa njàpp li mat lum sedd raxasal cër ya ba mat sëkk nga jël ci sa temps bu ca tayal bu ca tayyi bu ca toqi bu ca yàkkamti waaye xam naa lu nit mën a jàpp nag soo fekkee woon njàppal xalifa bu tedd bële yal na yàlla yokk leeram Mawlaay Alxaaji Omar Ñas da nga mujj xeeb tabaarakallaahu sa njàpp li bu taloon sat la gi di jàpp man ngaa dem marché duggi fa soo amul sens ba ñëw dellu si fekk ma ngay jàpp yàkkamtiwut ca dara dana xallil tànk dana xallil maanaam baaraami loxo ya ba mat sëkk xallil tànk ya seet maanaam xóot yaag toppatu ko lépp du ca bàyyi dara
moo tax moom ak waajaay wu yàgg lay doon te loola lépp li ko waral mooy jox diine ji rek gëddëm li ko waral yëpp mooy bëgg yàlla tabaarakallaahu di ko jaamu ci sellal di ko jaamu tamit ci teey waaye njàpp loo xam ne borom përëx boo ko gisee da ngay foog ne sax day raggu loola tamit jar naa bàyyi xel de waaye xam nga sonn ci dara ba pare te baaxut loola baaxut te am na ci xeeti jaamu yàlla yoo xam ne boo ko defee te defee woo ko na ko yàlla bëggee dañ koy leem rek comme nañuy leemee yëre bu ràpp rek sànniwaat la ko ci sa xar-xaram bi waaye maa ngi lay ñaan soo jàppatee ba njàpp la sell loo yàkkamti muy waxtu dagan ak naafila jullil ñaari rakkaa loo ca jàng baax na gannaaw fatiha te loolu lu xam-xam solo la danaa ci yegg si maqaama bi may bilaal ba taxoon yonent bi wax ko wax ju rëy jam ko waxoon te loolu dañ ci yegg si ci kanam kon nga yëg ne kon foo jàppatee njàpp la tooy xeeb muy waxtu dagan ak naafila te mooy foo xam ne jant ba fenkut jant ba soxut naka noonu bu soxee tamit julleegoo timis dañ koy sib na fekk nga jul timis ba pare bu jant ba fenkee xaaral ba mu yëkkatiku ba yoor bay dugg nga door a mën a naafila su fekkee waxtu wi nga jàpp nag duut waxtu naafila na nga ko remplacer subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wallahu akbar benn bu ne nga wax ko ñeenti yoon su boobaa da nga xam yoolab ku dawal ñaari rakkaa kon jàpp rek mu sell bala ngaa toog mbaa ngay wax mbaa ngay def dara nga kàbbaar julli ñaari rakkaa yool bu rëy nga ca ku ko def ñu jéggal la say bàkkaar yi jiitu woon Umar ibnul Xattaab moo solo hadis bi Muslim andi na ko bi ki tegu tamit gannaaw bi nga jàppee ba pare loo yàkkamti yëkkatil sa baaraam ab sànneekaay bii ngay taayaa nga yëkkati sa bët yi téen ci asamaan noo jublu baax na moo xam penkook xarfook noo def yaa xam waaye jublul asamaan rek yëkkati sa bët yi soo ko yëkkatee nga yëkkati sa baaraam bi rek su ko defee nag nga ñaan gi allahumma ij'alni min at-tawabin wa ij'alni min al-mutatahhirin wa ij'alni min ibadika as-salihin alladhina la khawfun alayhim wala hum yaxsanuun subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka astaghfiruka wa atubu ilayka yonent bi nee na képp ku njàpp lu sell yëkkati sa bët yii xool asamaan yëkkati waale sa baaraam bi wax lii gannaaw bi nga waxee ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu door a wax ne allahumma ij'alni min at-tawabin wa ij'alni min al-mutatahhirin wa ij'alni min ibadika salihin am na riwaay boo xam ne foofu rek la xem sax boo ko waxee yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga jiitu woon ba tax na boo ko waxee dañ lay hubbil juróom-ñetti bunti aljaana yépp ne la bu la ci neex duggal kon hubbi xaale nañ ko mu toog di la xaar bu yowmal xiyaamee rek yow moo xam ne saa yoo jàppee wax lii ñu ne la juróom-ñetti bunti aljaana yaa ngi ni porte yaa ngi ni fu la ci neex rek entrée duggal nga jaaree foofa kon njàpp gannaaw bi mu sellee avant nga julli ñaari rakkaaya yëkkatil sa bët yi xool asamaan rek nga yëkkati sa baaraam boo yëkkatee baaraam baax na boo ko yëkkatiwul sax baax na waaye fexeel ba wax rek ne ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawabin wa ij'alni min al-mutatahhirin wa ij'alni min ibadika as-salihin foofu boo ci xemoon baax na bu la neexee nga yokku ci alladina la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka astaghfiruka wa atubu ilayka lii nga door a xem foofa soo ko defee ñu hubbil la juróom-ñetti bunti aljanna yépp mu hubbeeku xaala di la xaar bu yowmal qiyaamee nga dekki ñu ne la juróom-ñetti buntu yaa ngi fu la ci neex maanaam duggeexal kon loolu day kafaara bàkkaar bi ci tegu di ñetteel ba timit nag mooy taqoo njàpp rek ab julit soo bëggee ñu lay jégal sa bàkkaar foo tojlee rek demal gaaw nga jàppi xat waaye julit wurul toog taxandut ak njàpp toog taxandoog njàpp dansé bu rëy la ndax saa yoo toogee taxandoog njàpp ku la gémmañu jàpp la ku la kortu jàpp la ku la liggéey jàpp la ku yëkkati lu bon jëmee ko ci sa kaw mu njabar la jàpp la waaye ku takkoog njàpp ku la mën a jàpp xamatut ku la liggéey du jàpp ku la njabar du jàpp ku la gémmañu du jàpp loola nit gémmañu lu mu rëy
gémmañ nga yàlla da koy soppi bayre ku la def lu bon tamit du dal ci sa kaw day mel ni miir rek boo sànni bal mu delloo siwaat ca ka ko sànni woon moo tax sharia bëgg ngay taxoo njàpp ba nga demee bay tëdd sax nga xam ne nelaw rek a ci des sax demal nga jàpp nga yéene tëdd su ko defee su boobaa yàlla yonentu bi neen yàlla lay booleeg malaaka mu lay jéggalul yàlla ba bër set ne lu tax mu ne ko li annahu baata taahiran sa jaam bi dafa fanaanoo laab nga tëdd benn wet ba mu yàgg nga wëlbatiku xaat yooyu yëpp yàlla ngi la booleeg malaaka mu lay jéggalul yàlla ne ndax dangaa fanaanoo laab su ko defee feek ba ngay yeewoo xam nga ne loola yiwu rëy la waaye boo tëddee te fekk jàppuloo te xam nga musiba yu bari ci ñu bon ñu xañaan ñi nga xam ne dañuy liggéey doomu aadama yi guddi lañ koy def moo tax sax yonent bi yàlla wax na ko ne muslul min sharri ghasiqin idha waqaba maa ngi muslu ci xayu marax bu demee ba lépp dal su ko defee man yeeg njabarkat yeeg ñu soxor ñeeg kortukat yeeg kenn ku ci nekk commencé jug fasa fas ba mu dëgër nga mujj tafli su boobaa yow mi tëddee njàpp fanaanoo ko yàlla dana la musal ci njabarkat yooyu ak kortukat yooyu ñu bon ñooñu ñëpp bal la boo xam ne buñ dóor ci miir la buñ ko sànniwaatee rek mu dal la mu delluwaat ki ñoom te gis nga takkoo njàpp lu baax la te njàpp loola dara mënu koo toj nelaw du ko toj ngalawal du ko toj dem ba ci kanam nga xeewu dem tuuru ndox du ko toj dem ba ci kanam nga dem cabine gi du ko toj la koy toj daal mooy ànd ak sa soxna kese moo ko mën a toj te boo ànd ak sa soxna tamit bul fanaanoog janaba ji moo gën a nekk dansé soo demee ba mën noo ñàkk fanaanoog janaba ji jàppal nga yéene pour xoyefal janaba jooje mu xaw laa may sécurité waaye nga yore janaba sangu jàppaatoo te du noona rek su boobaa yaa ngi mel ni kuy dem xare te yóbbuwuloo ngànnaay kon mbokki jullit ñi ab jullit dafa war a fonk njàpp yow jigéen gi may déglu soo yeewoo ba war a dem ca marché ba julli nga suba nga yëg ne sa njàpp li toj na bala ngaa dem marché ku ne nga fa marché lu ne nga fa jàppal njàpp lu tooy xepp su ko defee yor sa paan bi di jéggalu yàlla di ko tudd di julli ci yonantu bi départ boot sa doom boo yóbbuwaale yaa xam nga dem ca marché ba yow may xëy di liggéeyi tamit àndal ak sa njàpp lu tooy xepp boole ko di tudd yàlla ak sàbbaal ak loo xam ci lu baax jàng ko yow mi nekk ca caawa ga na nga jàpp ba mu sell nga door a jiital say nag yàlla mën na laa dimbalee lépp luy li ñooy sàcc ak ñooy yàq ak yépp yàlla mën na laa musal ci sa nag yooya yow muy dem tool noona yow bureaucrate bi noona ab jullit dafa war a taqoo njàpp fu mën a nekk bu sa njàpp tojee tamit rek gaawal ca saa sa nga dem jàppiwaat waaye ab jullit warul toog ñu ne waxtu yu jot na ayoo boog ngi taxawal nga ne maye ma dem jàppi loola gàcce la dangaa war a préparer balaa waxtu waa taxaw fekk la ca ndax kat njàpp njëkk waxtu dañ koo sopp xaar ba waxtu wa jot ngay door di jàpp farata la waaye luñ sopp loola moo ëpp doole farata jooja kon nañ takkoo njàpp ndax lu ñu dàqee du ñu mën a jàpp lépp lu ñu def ci lu bon jëmee ko ci ñun dañ ca mën a mucc kon njàpp lu xam solo la ci ab jullit di ko takkoo waxtu wu ne rawatina sax ba mu demee tamit ba ma ngay tëdd tamit tereewut maanaam war nay jàpp sayyidatuna Fatima di doomi yonantu bi mu tawatee yonantu bi ay coono yu bari jafe-jafe yonantu bi joxoon na ko ñaan gu xam njariñ jullit bu nekk war koo def ne ko boo demetee bay tëdd jàppal nga fekk yaa ngi laab nga wax allahu akbar fanweeri yoon ak ñeent su ko defee nga ne walhamdulillah nga wax ko alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett subhanallah fanweeri yoon ak ñett su ko defee allahu akbar ya rek mooy fanweer ak ñeent waaye alhamdulillah ja subhanallah ja kooku fanweeri yoon ak ñett lay doon boo ko boolee lépp mu jox la téeméeri yoon mu ne ko lii soo ko defee yàlla dana la jox yiw woo xam ne du ko jox kenn lu dul ku def li nga def moo tax kon jullit bu ne bala ngaa tëddati jàppal nga tëdd wax allahu akbar fanweeri yoon ak ñeent su paree nga ne subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett nga door a tëdd booy nelaw nga nelaw su boobaa yàlla dina la bindal xiw woo xam ne xamul kenn ku mën a xam xiwu toll noona lu dul mu def li nga def lii
yonent bi moo ko joxoon doomam ja sayyidatuna Fatima bi mu nekkee ci ay jafe-jafe ñëw di ko tawat naqaree kër gaag jafe-jafe yam doon dund yonent bi ne ko taqooxal lii rek kon loola ab julit war na koo def te gis nga julit saa yoo tojlee rek nga jàpp may na Bilaal maqaama bu rëy rëy te maa ngi la ko doon junji Bilaal yonent da koo mos a woo ne ko waaw Bilaal damaa dégg sa dàll yi nga sol muy sa karbat yi ma nga yëngatu ci sama kanam ci aljana lu la ko may Bilaal ne ko musuma jàpp lu dul ba julli naa musuma tojle lu dul ba jàpp naa fu ma mos a tojlee rek dem naa jàppi su may jàpp bala maa def dara muy waxtu daganam naafila ma julli ñaari rakkaa moo tax heure boo ma déggee may noddu ba may noddu maa ngi ànd ak njàpp su may pare tamit noddu ga rek maanaam dugg ca naafila ga soo ñëwee nga jiitañu tamit julli ga mu ne ko waaw kay yow kay moo tax kay ñaar yi moo tax yàlla may la ñaari maqaama bu rëy bu màgg bi loola boo demee ca sayu ibnu xusaymata wax na ko jëlee xadis ba ci abdullah ibnu buraydata mu jëlee ko ca baayam muy xadis boo xam ne bu wér a wér la wér yonent bi xoo Bilaal ba mu ñëw mun ko yaa Bilaalu bi ma sabaqtanii ilal janna noo def ba jiitu ma ci aljana ma war a jiitu ñëpp aljana yow ma dégg la sama kanam nga nekk ca biir aljana Bilaal ne ko fa qaala Bilaal yaa rasulallahi maa adantu qattu illa salaytu rakaatayni wala asaabani xadasun qattu illa wa tawaddatu indahu fa qaal rasulullahi salaa sallam bika kon ci loolu nga amee loolu yonent bi ne kon li haada ay min ajli haadayni al amrayni rafaa allahu darajataka fil janna xoolal loolu xam nga ne loolu kon lu rëy rëy la kon ab jullit su bëggee xam li Bilaal xam di suñ mbokkam nit ku ñuul ku tedd du ñàkk sax benn bis dinaa la waxtaanal ci Bilaal ak jaar-jaaraam ak fi mu jaar ak dundam ak lépp am na benn waa joo xam ne bind na cëb téere boo xam ne Bilaal rek la jagleel téere ba téere bu tumuranke la ci wàllu jaar-jaaru Bilaal ndax waaye boo seetee ci yeneen histoire téere yi daanaka Bilaal duñu wax ci moom lu bëri yu bëree bëri boo demee ci isaaba maanaam al isaabatu téere la bu matale waaye li mu wax ci Bilaal bëriwut naka noonu tamit yeneen yu bëree bëri duñu xuus ci Bilaal benn nit laa ci gis mu bind ci téere boo xam ne benn saxaabi yu nekku ci téere bi Bilaal rek la ko jagleel du ñàkk bu yoon jeexut dox si ci kanam du jeex comme suñ mbokkam nit ku ñuul la ñu wax ci moom lu rëy rëy te yonantu bi ku ko fonkoon la moo doon noddu katam ba kon nga xam ne nit ngi ñuul yàgg nañoo jege yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga noddukat ak ilimaan ak liqaamkat bi ñoo taxoo te Bilaal moo doon noddu moo doon liqaam di ko defal Sayyiduna Muhammad kon lii kafaara bàkkaara ngoog am na solo bu baax a baax a baax soo jàppatee muy waxtu dagan ak naafila julil ñaar rakka su fekkee duwul waxtu dagan ak naafila waxal subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar nga wax ko benn bu ne ñeenti yoon bu la neexee sax nga doole ci wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ñoom juróomi baat yooyu di juróomi jumla yooyu benn bu ne nga def ko muy ñeenti yoon yàlla dana la bindal yoolab ko dawal ñaari rakka subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim loola saa yoo ñëwee ci jàkka ci waxtu boo xam ne duñ fa naafila lii nga war a wax door a toog boo demee ca aadaabul masjid bu Seydil Haaji Malik wax na ko ca waaye mi ngi ko jëlee ci sahihu muslim ak sunanu abi daawuda ak imaamu nasaayi ibnu majaha sahihu ibnu abi xusayma yëpp indi nañ riwaaya boobu muy loo xam ne lu ama am solo la kon njàppangoog day kafaara bakkaar man tawaddaa fa ahsana al wudua thumma salla rakaatayni laa yasahu fihima xufira lahu ma taqaddama min danbihi kon yooyu dafa lay kafaaral sa bàkkaar yi nga xam ne ñoo jiitu woon rek la wax waaye yu mujj ya bokkut ci kon yi ma la waxagum ku ko def matal jàpp njàpp la tooy xepp mat sëkk nga yëkk ñi jégal la say bàkkaar yu njëkk ya nga yëkkati say bët xool ko ci asamaan ne ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahuma ij'alni min at-tawabin wa ij'alni min al-mutatahhirin wa ij'alni min ibadika as-salihin am na riwaaya bu ko doole sax ne allahuma qaribni ila al-janna wa ba'idni min an-nar yàlla nga ma jegeel safara yàlla nga ma jegeel aljanna soril ma safara ñu ubbi la juróom-ñetti buntu yëpp bu ko defee
boo léegi bu la ci neex nga duggee boo ca yokkul loolu tamit baax na riwaayaatu taxtalifu naka noonu tamit gannaaw bi nga xamee ne tojle foo tojleetee jàppal foo jàppaatee balaa dara xew waxtu da nga naafila jullil ñaari rakkaa nga door a def la ngay def lii ku ko taqoo sa bàkkaar ya jiitu woon yëpp ñu jéggal la ko kon nga xam ne kon dëgg-dëgg ab jullit war naa sonne lii tax ñu jéggal ko ay bàkkaaram te loolu lu ko nit jëndee tabaarakallaahu tamit jar na ko bokk na ci lii kafaara bàkkaar nettali noddu loo bari wax bëgg téléphoné gi ci xaju soo déggatee noddukat ba kay wax ak yow ne ko may ma ndax kuy wax ba kàddu yàlla yëkkatiku xooteeb yàlla yëkkatiku nga mën a tëral sa woote mën a tëral tamit sa wax waaye kuy def ñuy noddi ngay mbel yi wax di tartar yi wax soo légee boo demee ba war a sukkuraat war a dee doo wax soxla fa nga war a bàttalee naan nangam ak nangam doo ci mën a wax dara te xam nga foofa ku ne soxla na loola kon ku bëgg boo tolloo foofa mën a wax soxla mën a wax luy jariñ baatab laa ilaha illallah mu ngi ci sa làmmeñ soo déggatee laa ilaha illallah ke noddu ga noppil ba noddu gi daanu nga door a looy wax nga door di ko wax boo defee nag waajaw di noddu lu mu wax rek nga wax ko bu ne hayya ala salaati nga ne laa hawla wala quwata mu ne hayya ala falaahi xam nga benn bu dana ko wax ñaari yoon muy ñeent yow tim nga ne laa hawla wala quwata rek nga wax ko ñeenti yoon su ko defee mu continuer noddam nga mottali soo ko defee yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga xamee ne nii moo jiitu woon kon nettali noddu lu ama am solo la yonent bi ko wax de man samia al adana fa qaala mithla ma yaqulu al muadinu thumma salla alayya thumma qaala allahuma rabbi hadihi da'wati tamma wa salati al qaima aati sayidana muhammadin al wasilata wal fadila wa ba'athu allahuma maqam mahmud alladi wa'adtahu innaka la tuxlifu al mi'ad kon ku wax lii yonent bi ne ne bu yowmal qiyaama man maa lay ràmm xalat shafaati yowmal qiyaama xam nga kon loolu xam na njariñ kon ku déggati nit koy noddu lu mu wax ko bu ne hayya ala salaati mbaa mu ne hayya ala falaahi nga ne laa hawla wala quwwata nga wax laa hawla wala quwwata ñeenti yoon su ko defee ci loolu moo lay may nga mën a mottali noddu ga ba mu jeex soo mottalee ba mu jeex nag man ngaa wax ne allahumma rabbi hadihi da'wati tamma wa salaati alqaa'ima aati sayidana muhammadin alwasilata walfadila wa darajata rafiata wa bu'athu lahuma maqaman mahmudan alladi wa'adtahu innaka la tuxlifu almi'ad soo ko waxee ñi jéggala sa bàkkaar yu njëkk ya bu yowmal qiyaame nga bokk ci kotaahu yonantu bi ña muy ramm dugal leen aljana bila iqaabin wala xisaabin kon nettali noddu lu ama am njariñ la man nga nag noddu goo dégg tusubaar waaye buñ ne noddu rek nettali noddu nag boo demee ci mu dawana dafa ne nettali noddu rek mais farañ fan ci wut waaye lañ koy mën a déggee nog mooy noddu yay ko jóg waxtu noddu yay ko jóg waxtu tamit boo ko nettalee benn rek yóbbuwaale na ya ca des yépp ndax fi ñuy noddu tusubaar yi dafa bëri te ñu ci bëri dañuy xaw a rawante ay minute kon boo ca dégloo ba nga njëkk a dégg nga nettali ko rek wala bam la jekku fekk nga mën ko nettali rek dugal na ya ca des ca tusubaar yépp ca noddam ya tàkkusaan ngi ñëw nga defati ko timis ñëw nga ñëwati defati ko suñ ko waxee tamit nag noddi farata yi lañ cay namm nodd gi nga xam ne waaja dafay nodd gu njëkk ngir xeete ñu ne yooya bokkut ca nodd yi farata yi lañ ca namm waaye nodd ak salaatu xayru mina nawmi googa moom lañ ca gën moom lañ bëgg boole ko tusubaar jaag tàkkusaan jaag timis gaag gexe ga kon nettali noddangoog ak yool bu rëy bi nga xam ne nekk na ca ak njëriñ lu màgg li nga xam ne tamit nettali noddu am na ko ku nekk ci ñun war koy hittewoo ba looy waxati boo déggee noddu noppil waaye nag booy nettali noddu bu la neexee waaja commencé noddu ga rek yow nga far jiitu ko ke nettali ga doo xaar naan lu mu wax nga wax ko dagan na mais dagan na moom mu commencé yow nga far jiitu ko boo demee ci xalil wax na ko ca sarxa ba nee na man ngay nettali noddu te fekk yow yaa jiitu waaja ma ngay noddu de waaye nga xam la mu war a wax ye kanamam yëpp far yow nga jiitu ko ca toog di ko xaar bu daanee rek na nga ne allahumma rabbi hadihi da'wati tamma wa salati al qaima kon nettali noddu ñett man na bu la neexee nga xaar ba mu noddu ba daane nga jaar fam jaar boobaa nag nga remplacer hayya ala salaati ya la hawla wala quwwata ya nga wax ko ñeenti yoon
su la neexee lu mu wax rek nga wax ko bu neexee ala salaati nga ne laa hawla wala quwwata bu la neexee mu tàmbali rek tamit yow nga far jiitu ko la mu war a wax yépp far nga wax ko toog di ko xaar kon jiital ko man na jiitle ak moom man na mu jiitu la tamit man na yëpp loo ko def maanaam baax na kon nettali noddoo ngoog ak njëriñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko xam naa yi kafaara bàkkaar tabaarakallaahu waxagum naa la ci ñeent waxagum naa la ci boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci nettali noddoog njëriñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko ak yeneen yi tegu ci yi kafaara bàkkaar bu baax a baax ñun ñëpp ñu xittihoo ci góorgóorlu ci topp ko bu baax a baax a baax su boobaa ndax kat bàkkaar yi dafa bëri lool feebar yu bon yeeg fan yu gàtt yeeg yaakaar yu tas yeeg jàngoro yu doy waar yeeg xalal ju bëri te mënul dara xam ne jamono joloo xam ne dara jeexul waaye dara doyul lépp bàkkaar yu bëri yi moo ko yóbboo ñu ko yóbboo su boobaa kon nag nañu hittihoo loo xam ne bu ñu ko defee rek yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ndax buur bu baax la bu bëri yërmandi la suñ ko dun tooñ di ko jéggalu mu jëlee ñu fi indi ku koy tooñ di ko jéggalu loolu yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallama te moo bañ ba tuddee boppam ne innahu huwal barur rahim kon nañ góorgóorlu ci luy kafaara bàkkaar yu ne rek taxawee ko topp ma ëllëg ci waxtu wi insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu